yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen ndokkel di leen tatagal tabarakallah ñi ñëw àndaat ak yéen comme nuñ koy ànd ak yéen ci ñi teewloog ñi jàllaleeg ñëpp tabarakallah ci astabiyaak yenn ci internet yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax waaye kenn jiitu ci waa cabinet Tawfekh nga xam ne lépp ñoo ko dooleel ànd ak seen garab yi ci wàllu hémorroïde ulcère wet guy metti biir lépp tabarakallah yàlla jox na leen ci ay saafara su ko defee seen numéro 77 252 75 53 comme nuñ ko daan limi képp ko soxla rek ndax faju dafa bokk ci jaamu borom bi subhanahu wa taala ndax jaamu yàlla yi bari nañ tabarakallah kon rawatina nag faju ndax yéen salaay salaam moo ko digle da leen faju ci docteur waaye da leen faju tamit fa tabarakallah ci ñi di docteur ñoo xam ne mën nañ leen ay faj kon docteuru traditionnel dafa am docteuru ci wàllu tubaab am kon yooya tabarakallah si nekk tey naag sa morom ñi mën nañu faj le waaye ñi mën nañ ko bañ mën a faj kon ñu ngi noonu kon ko si weddi si ñoom ñaar comme nu ko Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di waxee rek erreur la du ma dem ci médecin yaa ngi ci erreur du ma dem ci sëriñ faju ji yaa ngi ci erreur nag ñaar ñoo gis ñuy wax loo rek nee na ñoom ñaar ñëpp ak ci erreur léegi tey ñi bëgg ànd ak yéen ci watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahadan wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna
ginnaaw bi mu ko ne tabarakallah bul bokkaal ginnaaw bi mu ko digalee yi mu koy digal na ñi daal seeni waxi seen bànneex bakkan rek ku leen sa topp ñu sànku la mu ne ko wala yusrik fi hukmi ahadan defu bokkaale si àtte borom bi ak kenn waaw ndax borom bi moom rek la waaw yéemal ak gisam ak déggam amul kenn ku ko ñeel si ak méngoo ndimbal niki te tamit itam na deeful bokkaale si àtteem bi kenn waaw wala yusrik deef muy bokkaale fi hukmi si àtte borom bi ahadan kenn ndax ku koomal la wala ñu koy bokkaale ku doylu la mu ne ko watlu na nga jàngal wala watlu jàngal maa uhiya la waxi nañ ko ilayka jëm ci yow min kitaabi rabbika tukkee sa téere borom bi laa mu badila deet ak remplacé li kalimaatihi ñeel kàddu sa borom walan tajdat du fekk min doonihi walis ku du sa borom mu taxadan si benn wéeruwaay mu ne jàngal li nga xam ne waxi nañ la ko muy sa téere borom bii di alquran nga xam ne amul dara luñ sa mën a sensé amul dara luñ sa mën a dugal lu sa bokkut wala ñuy génne lu sa bokkoon te itam mu ne doo fekk amul kenn koo xam ne koo mën a wéeru la ku dul borom bi subhanahu wa taala waaw amul fa mën a wéeru ku dul borom bi moo tax walantaj da du fekk min dooni yi walis borom bi mu tax da benn wéeru waay amul kenn koy wéeru koo xamante ni watawa lépp looy dugg watabaarakallahu nga xamante ni danga sa mën a wéeru leneen du yàlla waaw loo fa mën a kii tamit watabaarakallahu yàlla rek ngay mujj kon doo fekk leneen du yàlla mu ne wasbir na nga waaw xam nga wasbir gi am na ñu koy firee na nga muñ waaye ba tey wasbir na nga takk nafsaka sa bakkan si muñ tëj ko maa la si na ànd ak gaa ñi nga xamante ni yadduuna na nga takk sa bakkan si muñ na nga muñ maa la si na ànd ak gaa ñi nga xamante ni yadduuna ñu ngay jaamu rabum seen borom bil xadaati si xëy na nga muñ takk sa bakkan bi maa la si na ànd ak gaa ñi nga xamante ni yadduuna ñu ngay jaamu rabum seen borom bil xadaati si xëy wala si ak ngoon yuy duna des nañ ci namm si jaamu goog ñi jaamu seen borom wajhahu jëmi yàlla ji kese lañ si nammuñ si dara mu ne itam na nga takk sa bakkan dégg nga fa tabarakallahu ànd ak gaa ñi nga xamante ni ñoom dañuy jaamu seen borom si suba xëy da nga ànd ak ñoom mu namm si waa ahlu sufa nga xam ne ñoom ñu doyloon yàlla lañ fa tabarakallahu di jaamu yàlla suba ak ngoon mu ne ñooñ de bu leen dumóoyu mu ko wala taxalu bul wëlbati ay naaka sa ñaari bët xanum walis leen dégg nga de ay naak sa ñaari bët xanum si ñoom boo xasee wan leen gannaaw su boobaa de wala taxalu bul wëlbati ay naak sa ñaari bët xanum walis leen dégg nga de boobaa boo ko defee mu ne turidu des nga nam sinatul xayaate taarug dund adduniya gu jege gi mu ne soo ko defee rek xamal ne kon yow bëgg nga bànneex xam dund àdduna gu jege gi waaw kon ahlu sufa gi àndal ak ñoom fa tabarakalaaw ndax ñoom jaamukatu yàlla lañ ndax fa tabarakalaaw dañ daan beru ñoom kese tabarakalaaw mbooloo la ñoon daan jaamu seen borom bi subhanahu wa taala subaak ngoon ñu ngi si jaamu ga waaw bu dee bëccëg ñu ngi ci jaamu borom bi subhanahu wa taala waaw awailul nahaari wa awaxirul layli bil hasi aw awailul layli wa awaxirul nahaari loolu rek lañ nekk yoon mu ne ko wala tex bul topp man ka nga xamante ni axfal naa tëj nañ mooy xombe nañ xal boo xolam ba an zikri naa wala su tudd si ñi
mu ne ki nga xamante ni tëj nañ xolam ba mënut ñee tudd kooku bu ko topp waaw mu ne kooku di wax tab mu mel ni mooy kan mooy Uyayna bun Hasan waaw Uyaynatu ibnu Hasan moom ak ay sahabaam waaw ibnu Hasanun ak ay sahabaam maanaam xalan ko la saat nun mu ne ko Uyaynatu mi ak ay gaayam bu leen topp moom de watta baax topp na xawaahu bànneexam ci bokkaale wakaante nekk na am roxo mbiram moom mu nekkee bokkaale furutan di mbir mu jéggi doye waaw waxul waxal ñeel ko moom Uyaynatu noonu ak ay gaayam ne leen alquran di alxaqu dëgg la min rabbikum bu bàyyi ko seen borom faman saa képp koo xam ne faman saa képp kum neex képp kum soob fal yomin na nga gëm faman saa képp kum soob nag fal yakfur na nga weddi képp kum neex nga gëm waaye képp kum neex nga weddi waaye taxdiid la ñeel leen xam na ne bu ñu weddee musiba leen fay fekk buñ gëmee tiyaaba fekk leen waaye bu ñu weddee musiba leen fay fekk kon taxdiid ñëw na inna ñun yàlla axtadnaa xadoo nañ li salimina ñeel tooñkat yi mooy yéeféer yi yàlla mu ne xadoo nañ leen mbugal xadoo nañ leen lan lañ leen xadoo mu ne naaran safara axaata peeg na biim ci ñoom suraadi xoa déelam ya kon suraadi xoa déelam ya wa inne maanaam safara lañ leen di peegee mu wër leen kenn du am fu mu jaar yàlla ne wa in yastaqiisu ndem sàkkoo nañu xeetaliku yuxaasu dañ leen xeetali bi maa in si ndox kal mox la mu mel ni xakkitu diw guñ tàngal ba mu tàng nga xamante ni yas wii dina wàjji al wujjooxa kanam ya dégg nga buñ ko tiimee nii rek avant mu ñuy naan sax seen kanam yi xoolee ko yàlla ne bi sa bon na asaraabu naan waay ba wasa at ñaaw na muttafaqan yenduwaay ba seen lañuy naan sa bi safara sa bon na waaye itam diw gu dafa mel ni ndox xakkit diw guñ tàngal maanaam ba mu tàng jir ba bax ñu jox la ko ñi ne la naan ko buñ koy tiim rek ceelooli gi mooy xolli seen kanam yi far yàlla ne naan boobu ñuy naan bon na waaye itam seen yenduwaay ba keroog sa safara bon na te tamit buñ leen dugalee mu ngi mel ni ab làkk boo làkk rek bay say njédd làkk ko bañ lu fa dugg ñoom nag noonu lañ leen di làkkee safara lañ leen di làkkee nag dañuy dugg ci biir ñi leen di làkk waaye lañ leen làkkee mu wër leen ay safara la waaw bu ne inna yàlla bu mu waxee inna ñun la rek jëfandikoo na turam yëpp asmaul husna yëpp jëfandikoo na ko mu ne ina la si na naka gaa ñi nga xamante ni amonoo gëm nañ waxamilu te ñuy jëf saalihaati jëf yu baax yiw ñuy jëf yiw inaa naka ñun yàlla laa nu dox duñu sànk ajira man fay ki nga xamante axsana rafetal na amalan ci jëf mu ne ñi nga xamante ni wala fay ña nga xamante ni axsana rafetal nañ amalan ci jëf mu ne ñi nga xamante ni gëm nañ di jëf yiw yàlla mu ne ñun duñ sànk fay képp ku jëf-jëf lu baax moo tax mu ne la seen gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañ waxamilu ñuy jëf waxamilu teñ jëf asalihaat yiw ay yiw inaa naka ñu yàlla laa nu duñu sànk ajira man fay ñi nga xamante ne axsana rafetal na nga am lan ci jëf wala ajira man fay ka nga xamante ne axsana rafetal na am lan ci jëf boo si wax rek mu ne ñoo yàlla mu ne rafetal nañ ñooñ ki ñi nga xam ne dañuy jëf yiw gëm nañ yàlla jëf yiw yàlla ngi leen di xamal nañ xam ne képp ku jëf yiw ñun duñ sànk sa jëf waaw moo tax mu ne inna la si na naka ñi nga gaa ñi nga xam ne am noo gëm nañ waa amiloo te ñu jëf asalihaat ay yiw mooy jëf yu baax ina anaka ñun yàlla laa nu duñu sànk ajira man fay ka nga xamante ni axsana rafetal na amalan si jëf nekk jumlatu xabar yi waaw mu ne ulaayka yooyle gaay
lawum ñeel na leen jannaatu adnin ajanaay sax moo leen ñeel duñ fa génn mukk te tajiri dana daw min taxtin tukkee seen suuf al anhaaru sewnde yey ñeent yoolaw na dañ leen takkal fiyaa si biir ajana ja min asaawira si ay wurus wayal basoo na danañ sol ci ajana ja dégg nga de siyaaban ay yére waaw yoolaw na des nañ leen takkal fiyaa si biir ajana ja min asaawira si ay wurus ay danañ leen caqal fiyaa si biir ajana danañ leen takkal ay caq daal fiyaa si biir ajana ga min asaawira laala mooy caqi wurus waaw wala nga ne yoolaw na dañ leen takkal fiyaa si biir ajana ja min asaawira si ay caq min saabin laalu mooy wurus laalo caq yoo xam ne wurus lañ ko liggéey bu ko defee mu ne wayal basuuna te dañ sol siyaaban ay yére xudran yi aji na tax min sundusin laal mooy wurus luulu lañ ko liggéey wastabraxin ak wurus ba tey maanaam yére yi na tax yoo xam ne dañ ko jaxase liggéey ko wurus luulu comme na mu waxee si raxmaan na ba tey inuha man istabraxin su ko defee mu takkiina ñu ngay woy soxandiku fiyaa si ajana jaxalal la raay si ay lal ñu ngi soxandiku si ay lal waaw mooy sariiru ay lal neex ma baax na asawaabu fay yàlla ne fay googu baax na fay giñ leen fay muy ajana waasunat rafet na mutafaqan si yenduwaay mu ne yenduwaay bii de rafet na waaye bokkut ak bam ne wasaan mutafaqan ñee de seen yenduwaay ñaaw na waaye ñii moom seen yenduwaay rafet na yàlla ne wadrib sa dal léeb noonu naa la dana si wax ñaari xale yoo xam ne seen baay dafa dee ku si nekk mu bàyyi la ñeenti junne dinaar kële jël ñeenti junne diin kenn ki yéeféer la kenn ki julit la julit bi jël ñeenti junne dinaarami lebale ko si yoonu yàlla yéeféer bi jël ñeenti dinaarami def ko si ay mbiri àddina ay caaxaan képp bam jeex fa ñuy mujj mu koy misaal nag si tool moo tax mu ne wadrib saddal lépp lowum ñeel leen wala wadrib saddal lowum ñeel leen masalan lépp rajulayni si ñaari waay jaal naa def nañ li ahadihima ñeel kenn ki mooy yéeféer ba jannatay ni ñaari tool ñi defal ko ñaari tool min axnaabin laala mooy raisin toolu raisin la ba mu ko defee yàlla ne wax faf naahuma ñi peegee ko bi naxlin si tàndarma li ko wër tàndarma la maanaam làkk bi tàndarma la wa jaxal naa ñi def baynahuma se diggante ñaari toole sarxan mbayteef ñi def si diggante ñaari tool fi mbayteef kilta jannatay ni ba mu si ñaari tool yooyu atat tikk na kulaha meññetam mu ne tool bu si nekk meññetam mu ngi meññi lu mu war a meññ yëpp meññi na ko yàlla ne wolam taslim wàññiwuñ minu tukkee si tool bi say an dara wàññiwuñ ci dara nag wala walam taslim wàññiwuñ minu tukkee si meññeen mooma say an dara mu ne meññeen mi tool bi meññi taal bi meññi nañ lool waaye meññeen mi wàññiwuñ ci dara yàlla ne wo fajar naa ñi daal di balal xilaaluhuma si seen digg ñoom ñaar mooy ñaari tool yi naxaran sewnde moo xam ne mu ngi daw seen diggante ñoom ñaar wakaana nekk na loo ñeel ko sumurun ay meññet waaw mu ne ñaari tool yi ñu ngi am ay meññet lool tabarakallahu meññi lool bam ko defee fa xaala wax na moom yéeféer bi li saahi bi ñeel àndandooram bi di jullit waxo moom yu xaawiruhu mu ngay pugarewu di ndamu na annaa naka man aksaru maa gën a bëri maa ëpp min ka si yow maalan alal wa ahasu maa ëpp nafar wa ahasu maa gën a bëri wala maa ëpp nafaran si mbooloo min ka si yow ba tey loolu ngay wax mu ne maa la gën a bëri alal waaye maa la gën a bëri mbooloo waaw annaa naka man aksaru maa gën a bëri min ka si yow maalan alal wa ahasu maa ëpp nafaran mbooloo maa la ëpp alal maa la ëpp mbooloo mu ngay ndamu si moom bu mu ko defee wa daqala tàbbina jannatoo sa toolam ba moom yéeféer bi waxu moom saalimun mu aji tooñ di nafsi ñeel boppam léegi bi mu tàbbee si tool bi mu tooñ boppam matt baaraamam moom yéeféer bi xaala wax na ne ma azunu njortu woon na an tabida dana ala ko ajili abalam ba fo mu ne mosuma njort na tool bi dina yàqu de wa ma asunu te mosuma njort ne asaatu bis penc qaa'imatun dina taxaw de mun te mosuma njort ne bis penc dina taxaw de lii dafa dem fekk tool ba lakk yàqu lépp jeex
muy réccu nag na mosuma xam ne moo njort ne sama tool bi dana mos a yàqu dégg nga de ndax dën na fa wàcc taxal tool ba yëpp lakk léegi mu ngay caalit mu ne wala in ruditu ndem dellu naa ilaa rabbi jëm sama borom la aji dinaa fekk xayran lu gën min hatukee si lii min hatukee si moom si tool bi mun xaliban ci delluwaay moom kana mu ngi door a wax xelam mu ngi door dem si yàlla mooy bam ñàkkee tool ba xaala wax na loo ñeel ko saaxibo àndandooram ba waxo moom yaxaawiru xoo mu ngi koy tontu mu ne ak farta ndax dangaa weddi bi la si ki nga xamante ni xalaqa moo la bind min turaabin suuf ndax yow dangaa weddi ki nga xamante ni moo la bind ci suuf dégg nga suma minute fatin topp nga bàyyee ko itam si toqantali man yu mu bind la suuf nga mujje doon toqantali man yu suma sawaa ko topp mu yemale la rajulan nga nekk waaye doon bindeef mu mat am kàttan dégg nga de ak man de la may wax ne man de li may wax daal mooy foo moom allahu yàlla rabbi mooy sama borom de wala usrik te duma bokkaale bi rabbi sama borom ahadan kenn wala la istaqaltalu tee ba nga tàbbee janataka sa tool bi xulta nga wax masha allah lépp soob na yàlla laa quwwata déet benn kàttan illaa billahi ndar yàlla mu ne ko waaw gis nga ko de yaa ngi naan su ma delloo si yàlla danaa fekk lu gën lii mooy fu ne wala in rudditu ndem dellu naa ilaa rabbi jëm sama borom la aj danaa fekk xayran ngeneel mina tukkee si moom waaw mun xaliban mu nekk delluwaay wala jàllaat bi ko waay dégg nga de gis nga ko de mbokk ma julit ba tontu ko na ko ndax yow danga weddi ki nga xamante ni moo la bind ci suuf nga tukkee toqantali man niyu boo la bindee suuf danga mujj doon toqantali man niyu mujj doon doomu aadama léegi nag man la may wax moom yàlla mooy sama borom man duma ko bokkaale kenn yow nag danga ko doon bokkaale yow lu tee ba nga duggee sa tool ba nga wax masha Allah donte tool bi yëpp yàqu na la quwwata illaa billah benn kàttan illaa billah ndar yàlla lu tax yow waxoo lii ñu ne képp koo xam ne yàlla jox na la ngëneel moo xam alal la ak lu mënta doon na nga wax masha Allah waaw la quwwata illaa billah xamal ne lépp ci yàlla la su boobaa boo ko defee doo gis dara loo sib si alal ji lépp loolu yàlla mën ta jox rek ci xewal teraanga rek del wax masha Allah la quwwata illaa billah waaw mu ne ko mbokk maa ngi wax ba léegi mu ne in tarani ndem gis nga an naa man aqala maa gën a néew min ka si yow maalan alal woola dan ak doom mu ne gis nga ne comme man maa la gën a néew alal ak doom xam nga def noonu ko aksara min ka maalan wa ahsana nafaran waaw maa la gën a maa la ëpp alal waaye tamit maa la ëpp mbooloo mu ngi ko bëgg a wax itam si famille yi demee ne doom yaak yëpp moo ko sëpp ak ñu ko lesorge yi koy liggéeyal ak yëpp tabarakallah waaw mu ne ko intara nii dem mbokk mi nag na ko intara nii dem gis nga ne am naa man aqala maa gën a néew min ka tëkkee si yow maalan alal wala dan ak doom wala dan ak doom dem gis nga ne man maa la gën a néew alal ak doom ah faasa xëy na rabbi sama borom an yutiyan ni mu jox ma xayran ngëneel min janatika xayran lu gën min janatika tukkee si tool bi tukkee si sa tool bi mu ne comme que wax nga lii man xëy na yàlla jox ma lu gën sa tool bi moo tax mun faasa xëy na rabbi sama borom an yutiyan ni mu dikkee ma xayran lu gën min janatika tukkee sa tool bi wa defee mu ne woyur si la des na yebal nu tool ba lakkee lay wax mu ne woyur si la des na yebal xaliyaa si tool ba usbaanan xaaju dënnu safara mi ne sama bàyyi ko si asamaan fa tusbiha mu mujj moom tool ba sañ daan di tekk saloxan di aji rattax dégg nga ak yusbiha wala mujj maa uha ndoxam ma xawran di aji ngiis gis nga ko tool ba dënn daanu fa mu doon mujj doon cekk bu rattax dara nekkatut fa dégg nga ndox ma ngiis ndox ma sewnde yi fa yàlla balaloon ndox ma yëpp ngiis
falan tastatia déet luy kàttanoo loo ñeel ko talaban benn sàkku tëf boo xam ne si ay pexe yoo xam dana mën a jotaate tool boobu yàlla ne wa xita pegeef nañ bi samari si ay meññet pegeef nañ tool ba si ay meññet si anam bu ne waaye fa asbaxa mujj na moom tool mujj na moom waaja yoo moom yéeféer ba yoo xale bu di wëlbati kafe yi ñaari ténxam ngir ak réccu alaama anfaqa si li nga xam dépassé na ko fiyaa si tool ba si dundat ak yeneen nim si fereek lépp lu mu def ba tool bi màgg ak yëpp muy réccu lu mu si dépassé yëpp ak nu mu ko persa pare woon jaay ko dégg nga waxiye moom xaawiyetun aji rot la moom tool ba ala hurusiya si ay kenum tool ba lépp lu mu fa jëmbatoon daanu rot lakk yàqu waaw kongu dara newu fa mu ne yaa laytani yàllante woon ne man lam usrik duma bokkaale bi rabi sama borom ahadan kenn walam takkunte duma nekk loo ñaal ko dégg nga de wala walam takkunte nekkut loo ñaal ko moom waajooj fi atan mbooloo yan surunaho bu koy dimbale mu ne aka neexoon duma bokkaale ak sama borom dégg nga waaw mu ne walam takkunte nekkut sax loo ñaal ko moom waajooj fi atan mbooloo yan surunaho bu koy dimbale min dooni laay walis yàlla mu ne amul benn mbooloo mu ko mën a dimbale lu dul yàlla ak mu ngi doon wax naan maa la ëpp alal ëpp la mbooloo waaye fi ne nii amul benn mbooloo mu ko mën a dimbale ku dul yàlla si alaku toolam bi wa maa kaana déet muy nekk muntasiran dégg nga de wa maa kaana déet muy nekk muntasiran di aji dimbale bi nafsi si boppam mënta dimbale boppam waaw moom la asaf si sara bi moo tax waram takku nekkul loo di ko ñaal fi atun mbooloo yan surunaho mu koy dimbale di ko dimbale mbooloo moo xam ne yan surunaho dañ koy dimbale min dooni laay walis yàlla mbooloo mu koy dimbale si tool bi walis yàlla amul fa wa maa kaana nekkul moom dégg nga de muntasiran di aji dimbale boppam su tool bi yàqoo hunaalika foofale wa maa kaana nekk muntasiran di aji dimbale boppam hunaalika foofale waaw kon daal moom yàqu na rek waaw tax mu ne yàlla te ni yàllante woon man lam usrik duma bokkaale bi rabbi sama borom ahadan kenn walam takun nekkut te nekkul lowu ñeel ko fi atun mbooloo yansurunahu bu koy dimbale min dooni laay walis yàlla wa maa kaana te nekkut moom muntasiran di mën a dimbale boppam hunaalika foofe ba tool ba yàqoo wala wa maa kaana nekkut muntasiran di mën a dimbale boppam hunaalika foofe mooy yawmal xiyaama dégg nga yawmal xiyaama itam tabaarakallaa mënul fa boppam dara lu ci borom bi subhaanahu wa taala rek waaw mu ne alwalaayatu wala alwalaayatu mooy nguur lillahi ñeel na yàlla alxaq yàlla mi aji sax dàkk mu ne nguur yàlla ñeel yàlla mi nga xamante ni mooy aji sax dàkk waaw huwa moom xayru sawaaban moo gën ci fay dégg nga wa xayru uqban te moo gën ci mujj mu ne fay yàlla fay ku topp yàlla moo gën ak mujj ku topp yàlla moo gën koo xamante ni moo gën fay koo xam ne toppul yàlla te moo gën mujj koo xamante ni toppul yàlla kon ku topp yàlla daal fayam moo gën min sawaabi xayrihi waaw fayam moo gën fay kudul moom mujjam moo gën mujj kudul moom waaw moo tax mu ne huwa moom xayru sawaaban moo gën ci fay kudul moom wa xayru xuqban moo gën ci mujj kudul moom waaw mu ne wadrib taddal léeb loo ñeel leen ñeel say nit ñi masala ayaat dunya misaalu àdduna dundu àdduna bu jege bi mu ne kama i ndaf mel ni ndox ma xamante ni ansalnaahu wàccee na ko mina sama bàyyi ko si asamaan faxtalata mu jaxasoo bii ci suuf si ndox mi jaxasoo suuf si waaw
kamaay daf mel ni ndox moo ansal naa wàcce na ko mu ne sama bàyyi ko si asamaan waxtalata jaxasoo na bii ak suuf bii si suuf si nabaat waxtalata jaxasoo na wala bii si ndox moom nabaatul ardi gàncaxu suuf si waaw mu ne misaal leen dunduk àdduna gu jege gi waaw moo tax war di saddal lépp loobu niyaa leen masalaay dunya misaal dunduk àdduna gu jege gi kamaay daf mel ni ndox ansal naa wàcce nga ko mu ne sama bàyyi ko si asamaan waxtalata jaxasoo na bii si ndox moom nabaatul ardi gàncax suuf si waaw waxtalata jaxasoo na bii si ndox moom waxtalata mu jaxasoo bii si ndox moom nabaat ardi ak gàncax suuf si bu ko defee ndox mi jaxasoo ak gàncaxu suuf si mu gàncax gu deewoon daal di sax waaw man daf mel ni ndox mu jëyee ko asamaan wàcc bi mu bàyyee ko si asamaan ba pare jaxasoo gàncaxu suuf si moo tax waxtalata mu jaxasoo bii si ndox moom nabaatul ardi gàncaxu suuf si bu ko defee fa asbaxa mu daal di mujj moom gàncax googu xasiman di aji wow te suufu mu aji tàqale ko ariyaxu ngelaw li defee mu wow ngelaw li tàqale ko naawal ko yi jaar fee yi jaar fële bu tawee ba taw bi sebet ba noor ñëw ñax mi yëpp dee yi ñu lakk ko yi naaw mu ne wakaan nekk na allahu yàlla muqtadiran di aji kàttan ala kulli shay'in si bépp mbir waaw mu ne dundul àdduna noonu la mel comme ndox mi nu muy wàccee nawet taw ci temps yi taw yi jeex noor ñëwaat ñax ma dee mu ne dundul àdduna noonu la mel noonu la gaawee itam si wor mu ne almaalu alal wal banoon ak doom mu ne sinetu ayaat dunya taaruk dunduk àdduna la mu ne alal ak doom mu ne yi taaruk dunduk àdduna la sinetu ayaat taaruk dunduk àdduna bu jege gi la mu ne wal baaqiyaatu saalihaat way des yiw yi yooyu nag xayrun moo gën a ndara bi ko sa borom sawaban si fay wa xayrun moo gën amalan si bébét mu ne yii daal moo gën si fay sa borom te moo gën si lépp loo xam doomu aadama bi dana ko bébét di ko yaakaar si yàlla mu ne yii daal moo si gën baaqiyaat saalihaatu mooy lan mu ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar waaye ñenn ñi dolli nañ si wala hawla wala quwwata illa billah ñi ne subhanallah malaayka yi ñoo ko njëkk a wax walhamdulillahi adama wala ilaha illallah noox moo ko njëkk a wax allahu akbar ibrahima la hawla wala quwwata illa billah yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a wax waaw mu ne wa fàttalikul yow ma bis bi nga xamante ni nu zayiru danañ doxloo ajibaala doj ya nu zayiru danañ déplacé ajibaala doj ya waasar naawum ñu pang leen di wala sax waaw yow ma wax fàttalikul yow ma bis nu zayiru dana mu déplacé aljibaala doj ya watara da nga gis alaada suuf sa baari sa tan yu mooy muy aji feeñ sa kaw waaw dara dootu ko fekkee féete kaw si doj suuf si féete kaw doj ya yàlla ne waxasarnaahum dañ leen pang ñoom xam nga jox na misaal ci jullit beeg yéeféer bi si tool ba ñeenti kii seen baay dafa dee na bàyyi kii mu bam dee ñu miraas ko kii am ñeenti junne dinaar kii am ñeenti junne dinaar léegi yéeféer ba dem caaxaane alalam ja jullit bi téye alalam ji nag bam ko téye mu ngi yéeféer bi nag jamono ji muy dund alalam ji mu ngi puugarewu naan maa la di nangam ba alal ja jeex nag muy rëccu léegi mbokk mi nga xam ne jullit la nag di ko waar di ko delloo ci borom subhanahu wa taala di ko xamal na ko lii daal dikkeewu la lu pertement dégg nga man nag du ma bokkaale ak sama borom kenn te sa mujj ga gis nga nam def tàllal loxoom rëccu waaw li nga xamante ni def na ko si alal ji pasare na ko rëccu dégg nga
ñaareel sa way jur bàyyi fi alal nga doon si tasa rek ba mu jeex xëy tàllal sa loxo yi réccu caaxaane ko xëy tàllal sa loxo yi réccu mat sa baaraam loolu la bëgg a wax foofu moo tax mu la koy misaaleeg tool loolu la bëgg a wax foofu na jullit bi ak yéeféer bi tamit yemuñ yéeféer bi mën na ne si bànneex lu ko neex def jullit bi nag dafa tënku dafa am lu ko yàlla digal da ko yàlla digal na si tënku waaye fa tabaarakallaa bis bu ko génnee rek sàggante dal ko te moom la muy puuga réewu moom yéeféer ba tabaarakallaa mbooloo mu bëri maag yeneen saaju kàttanam gu bëri gaal yooyu yëpp fa tabaarakallaa bis dana ñëw yooyu duñ ko mënal tus ndax kii lu mu wax dégg nga ko yàllante woon na du ma bokkaale yàlla dégg nga te dana toog ba dee dikkal ko mu tuub wala mu dem ba caari lam xamoon ñàkk kon na yàllante woon du ma bokkaale yàlla mbooloo mu ngi doon puugaroo mënuñ laa dimbali ci tus xaalis ba nga yoroon di ko pasare bu jeexee mbooloo ma la toppoon ñëpp rocceeku dem bala fa dégg nga dem bala fa jëmalewaat keneen ku yor xaalis ba mais kii nag moom xaalisam mi dafa am lu mu bëggoon mu jur mu lebal ko si yoonu yàlla ndax yoonu yàlla ko si leble fa tabarakallah doo ko rëcc kon mu joxal la misaal si ñaar ñi nga xam seen bàyyi na la wala mbooloo ñi si am fulla dem taxawali dara ñi si amul fulla pasare seen xaalis ba su jeexee dem mbooloo ma rocceeku leen dégg nga ndax jamono yi xaalis la nit ñi daanaka dootul jamonoy xam-xam nit ñi ñoo réeree seen diine ñu si bëri dégg nga waaw loolu wax foofu kon mu ngi noonu léegi nag mu ne yamal xiyaam wax fàttalikul yam bis ba xam ne sayru dinañ déplacé aji baala doja watara da nga gis al arda suusa baari satan mi aji feeñ sa kaw dara du ko féete kaw sig doj dégg nga lu dul moom du ko féete kaw mu ne waxasarnaahum dinañ pang julli di ak yéeféer yi falam no xaadir duñ bàyyi minum tukkee si ñoom ahadan kenn yàlla neen duñ bàyyi kenn si ñoom bu ko defee wa urido dañ leen gaaral xalaa rab ko sa borom sa fan si sàppe dañ leen gaaral si borom subhanahu wa taala ñu doon sàppe bépp xeet ñëw sàppe taxaw ñu wax leen ne acca yéen a ngoog ñëw ngeen laqad jirtumuna dikkee ngeen ni kama xalaqnaakum comme nuñ leen bindewoon dikkee ngeen ni tey ji comme nuñ leen bindewoon laqad jirtumuna dikkee ngeen ni kama xalaqnaakum comme nuñ leen bindewoon awla maratin si ngëlbelu yoon nga comme nuñ leen bindewoon ngeen ñëwee de si yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ko waxee Seydina Aysa ne nit ñi buñ dekkee duñ sol dara dañuy raflewu mu ne loolu leen mën a nekkee yeneen bi ne ko boobaa kenn du tal kenn ku si nekk sa bopp ngay tal te nit ñi xam nga nit ba muy juddaale néewu góor ba mu nee lañ ko dugal néewu góor waaye képp ku dekki nag doo dekkaale néewu góor lañ sa dagoon dasay delluwaat mel ba ko dagoon doo xamante sax mu ko dagoon dégg nga de bu ko defee ñëpp ñëw ñi da woy fandaañu rafle duñ sol dara léegi nag ñu wax ñi nga xam ñoo doon weeti dekki ñu ne bal kay an ngi xafif la nakam lan na jaala duñ def la comme ñeema yi daan dëhël yéena waxoon ne duñ leen defal dëhël mooy dekk yéena waxoon ne du xam yàlla ne woowu danga ñi daal di ñu sippi alkitaabu téere waaw ñu sippi téere bépp doomu aadama woowu danga te dañ sippi alkitaabu téere bi alkitaabu téere mooy li nga képp ko xam lu mu defoon mooy jullit bi ak yéeféer bi yëpp waaw bépp camsi si nday jooram tukkee si jullit yi ak bépp camsi si càmmooyam tukkee si yéeféer yi ñu joxe leen càmmooy jullit ñi joxe leen nday joor waaye yàlla mu ne fa tara da nga gis almujrimina kàccoore mooy yéeféer yi musfiqina ñi da way ragal mi maat gis la nga xamante ni fii nekk na si téere ba ñi ragal li nga xamante ni mu ngi sa biir téere ba wa yaquluna ñi ngay wax dégg nga de yaa waylatana woo nañu sinu alakante yaa waylatana woo nañ ci taskari sinu alakante dégg nga de maali asal kitaab de diñal bi téere laa yaxaadiru bàyyiwut saxiratan lu ndaw wala kabiratan du caagin lu mag dégg nga sinu bàkkaar yi daal baxu si dara téere bind lu lépp waaw
laa yuxaadiru bàyyiwut saxiratan lu ndaw wala kabiratan jaagin lu mag illa ahsaha lu ne daf ko takk lépp takk na ko kon bawul dara kon tuskaren yàlla nañu tey kon dañuy weddi woon dekki moo tax ñuy laajte adam nakam an lan naj'al lakum maw'idan waaw yéen a waxoon ne duñ def de neex leen dégg nga bu ko def yàlla ne wajadu te dañ fekk maamilo lépp loo xam ne jëfoon nañ ko adiran mu aji teew lépp luñ jëfoon mu teew wala yaslimu déet muy tooñ rabbuka sa borom ahadan kenn bu baax sa borom nee na tooñut kenn waaw yàlla nee na su boobaa tooñut kenn waaw kon mu ngi noonu lu mat di bàyyi xel la itam lu mat di sóoraale la mu ngi noonu kon bu ko defee si nekk ni sippi téere rek téere doj yi déplacé leen suuf si féete ko kaw lépp mokk ñi pang nit ñi ñëpp génn rafle fàndaañu acca ñu ne acca yéen kon nañ leen liggéey ñu dikkee lee tay de mooy comme nañ leen bindi woon rek kenn du sol dara ñu wax nag weddikati dekk yi na leen acca yéen layoon ngeen waaw bal lu fi nekk saxantum layoon ngeen an asif la an naka moom dekk lan na jàll duñ def la ku ñeel leen maw'idan muy dël leen waxoon ne dekki duñ ko def muy dël ci yéen dekki nag ñëw na ci bismillah bu ko defee nag yàlla ne nga gis si yéeféer yi jàq lool li nga xamante seen nañ ko ñu mbugal mu tar moom nga xam ne gis nañ ko kon ndax ne fii lañ koy yemale bu subaa ñi commencé is qulna lil malaikati isjudu li adam fa sajadu illa iblisa kaana mina jinni insha allah tabaraka li jub suñ borom la li si jàdd ñu ngi koy tuub jégalu ci cheikhul lisaan bi di ndokke ñëpp in uridu illa lislaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib salaamu aleykum wa aleyna jërë ngeen jëf taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokku leen ko waay.